shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim waa ñi ngi fii ci xaar yàlla fi nga xam ne fii la lépp tàmbalee fii tey 9 ans ci ren kon buñ ko defee 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 waaw kon buñ fi taxawaatee war nañ ci taxaw waaw kapi sama caméra bu ñaawul bi tey wax bi du bëri nañu xuus jàll ba ci kanam xool lu Diène Sagna indi tey waa di wax nag sama mbokk internet yi ni ma leen ko waxee rek Yaye Dib TV artistes yi la fi nekkal ku bëgg Yaye Dib TV seet si la numéro baa ngi noonu di affiché. tey dina metti dina tàng dina neex waaye damay dellusiwaat fii ñu taxaw fii di xaar yàlla fii la lépp dooree fii lañ juddoo borom télé bi fii la juddoo muy Diène Sagna ku ko dégg xam nga ko ma taxaw ak maestro boo xam ne kenn dootu ko laajteeti muy André Dramé maa ngi lay laaj tey bés bi tey lu ko waral ak tey boo gisee ñii ñëpp wuy si leen lan la lay def. def initiative bi maanaam muy ay dizaine année loolu dañ ciy kontaan parce que suñu neexoon ñu def ko ci salle wala ñu def ko entrée payant mais ñun dañu bëgg waa xaar yàlla gëm waa xaar yàlla moo tax à chaque fois Diène bu ne nii rek ñu def ko ci koñ bi nga xam ne fi lañ màggee yaroo fi ñun ñëpp di gërëm artistes yëpp di gërëm waa Allemagne waa Suisse aba sama doomu ndey fàttewuñu kenn mais lii dafa neex mami lii dara dàq ko barki sëñ Fallou Mbacké ñaanal ko parce que lii yombul barki maam Cheikh Fall maay fàtte suñu yaay diib ndeysaan ba mu naan ma André ma ne ko mu ne ma xale yaa ngi noonu yaay seen mag wax boobu dama ko jàpp ba léegi bon ñun lii rek la ñu am di la gërëm yow tamit di ñaan télé bi law ba faw ci barki sëñ Fallou Mbacké. waa André rafet na sama gars yi nañ xuus ba ci kanam. Vieux Diène day sama rakk bu baax
ñun xar yàlla lañ judd ba toll nii donc chaque année ñu ngi fii di seetaan di ko jàppale ndax rakk ju baax la. waaw loolu rafet rek sama góor yu baax yi moo xam ne chaque année dañuy ñëw di def fii tànn bee di fàttaliku seen jamono daal waaw looloo tax ma teew mii ñoom Vieux Diène ñoom André affaire yooyu ñoom ñoo tax ma teew fi daal waaw merci. international bi ak sabar suñu mondum sabar moo ñu tax a teew ku ne xam na ne tey artiste sa morom artiste lu mënoo lu dul teewal ko te Diène Sagna gaynde la si waar wi te ay gaynde ko seet si tey Danemark ñëw na Suède ñëw na waa Allemagne ñëw na ñëpp a ngi si biir. ñun sunu teewaay ci bés bi dafa nekk lu bari waaye mënuñu wax lépp dañuy tënk rek di wax ne ki ko def ki ko organisé sunu xarit sunu mag sunu lépp wala muy Vieux Diène ñu yàgg lool depuis 9 ans ñuy liggéey wala di ko ñaanal carrière bu rëy di ko yóbbante ne ko nag sëñ Modou mu wax say nee na kontaan na ci yow bëggoon na teew mais nag mu ngi ci yoon bi. maa ngi lay nuyu sunu mag sunu xarit mais sama teewaay ci bés bi ku ne xam na ma sama diggante ak ñoom Vieux Diène Aba André Papa Demba nekk ànd bu yàgg boo xamante ni jàmm rek ko lal ñun ak ñoom nag du tey démb la Vieux Diène nekk ku baax nekk sama jumeau nekk sama xarit nekk sama doomu ndey yaay di sabar ci kaw ca kanam. waaw sama jabar xaritu Vieux la élève am la quoi mu invité ko ci sabar gi ñu jógee Mbour nag waaw ñoo fekk fi si ñoom Mor Ngom borom Suède nekk nii waaw ñu ñëw daal pour jàppale ko ci bés bi jaajëf. salaamaaleykum bisimilah waaw tey teewaayu groupe Assane Thiam moom yaakaar naa ne ànd bu yàgg la xaritoo bu yàgg waaw ñun ak waa Davidson Boy ñii suñuy nduroo waale du suñu ay grand ay maestro yaakaar naa ne keroog dañoo xewle ñu ñëw ba Guédiawaye kon tey bu ñu xewlee faaw ñu ñëw ndax lu yàgg la daal ñii ñoo bokk lépp ñoom ñoo ànd def tour du monde waaw kon tey bu ñu xewlee day mel ni ñun ñooy xewlee looloo waral teewaay bi moo doo ngi nii Mor sama gars yëpp a ngi fi bàcc a ngi fi waaw. non tey dama kontaan bu mënu maa wax da parce que ni ngi naan ndeysaan lii nii daa nice te ku ne xam na ne Diène moom ak ñun dañoo yàgg loolu ba dara dul dara la Diène nag nekk suñu doomu ndey baax lool nekk Diène international di liggéey lu rafet ci Europe bi barki sëñ Fallou ñu kontaan ci moom nag waaw mu baax lool lu ñu xewle mu ñëw yëg ñu moog magam Aba man Aba mooy sama gaan
yàlla bu baax. sa gis nga li nga sol. waa gis nga dañoo jàppale ci sama mag rek. waa tey lan moo la indi tey ci bésu jéen bi. tey nag damaa ñëw wuy sama mag ki nga xam ne daf ñoo teete jàppale ñu muy Vieux Diène mu doon ànd ak sama mag bala démb tey soog a ñëw moo tax tey ma wuy si ko ndax bésam bii moom duñ ci silib caaye bu ngande lañ si moo tax ñu teew moo def ci ñun lu bari nag lu bari lañ def ci ñun moom ak ñoom Papa Demba. waaw yaay Dip TV loo koy ñaanal. télé bi daal màgg ca kaw a kaw ca kaw ndax borom tur bi moo wuy si borom. waa kon jeex na kapi. bés bi moom tey dafa ala daw me tur bi moom ca kaw ca kanam rek yàlla rek lañ leen di bàyyi yéen ca kaw ca kanam rek. waa amiin yaa kontaan rek ci bis bi Vieux Diène nekk sunu rak sunu xarit ànd bi yàgg dem ba bokk. yow lan nga ci bés bi. yow jarul nga may ci laaj mag laa lépp laa ci bis bi ñu kontaan ci di ko ñaanal yàlla lépp lu mu sumb rek yàlla ko yàlla eggaleel ci jàmm ak salaam ñu kontaan trop ci Vieux Diène fi mu nekk ni xol yee fees ndax mënoon na ko yemale fa mu dëkk waaye daf ko indi fii te xam ni lépp fii la soqeekoo yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko jàmm. waaw loolu rafet nga def. yow la kan. man la jaara. jaara man. jaara xaar yàlla chéri Mouha Ndiaye. lan moo waral tey sa teewaay ci bés. waa kontaan ci Pape Demba ak Vieux Diène nekk suñu nit ñu baax moo waral ñu wéer tey suñu lal ñëw waaw teewee bés. bés bi ak lan mooy sa teewaay. maa ngi nuyu ñëpp kontaan naa ci bés bi lii retrouvaille la retrouvaille kontaan nañ ci bés bi dañu kontaan ci bés bi parce que lii retrouvaille la chaque année dañ koy xaar. waaw ñii nag dañ cee bokk. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp sama teewaay ci bés bi nag Vieux Diène rek moo ko waral ndax lii muy def chaque année dafa rëy ndax mënoon na ko dem yóbbu seen kër mais daf nga xam ne lépp fii base bi fii la kon Vieux Diène dañ koy ñaanal ci kaw ca kanam dëgg yàlla moom moo andi lii yëpp tey merci beaucoup. xanaa bis bu neex rek ndax xale yi yaru nañu baax nañu te lii dañuy faral at bu nekk dañ koy def te xam nga de man dama leen di woon ndax dañuy sama rakk te jox ma cër rawatina nag Vieux Papa Demba wër na sëñ Touba lii moom ci kanam ci kaw ci kanam rek la jëm wër na yàlla dina madame Fall ma yéene la ko lool. waaw du ay caaxaan. déedéet. man ñoom samay xarit lañu maa ngi ñoom a dëkk mais géwél yi ku leen jàpp nga góor kii nag dañ koy bàyyi ak yàlla muy kayre fajar lay jóg dem marché di daw ndax kër kon bis bi tey jombu leen waaj mami jërëjëf wax nga dëgg fii nga taxaw rabu koñ bi dala jombal ndax fii nga juddoo Vieux Diène fii la juddoo Gaspard fii la juddoo Mbaye Ndiaye fii la juddoo macha allah ak Sega yal na yokk waaye yéen ñii di fay jur mën ngeen am lu raw li barke Seydina Mohamed waaye nag yaay fekkewul looloo neex yàlla waaye yéen ñii di fay jur billaahi wallaahi taalaahi mën ngeen am lu raw lii Vieux nag dafa delloo la woon fa woon ndax fi mu tànte fii la juddoo fii lañ ko ngénte fii la daan jaar di jàngi école ndokk ba mu amee teranga dellu siwaat ko fii kon yal na yàlla guddal fanam tamit dama ne la tukki dem fàtte say mbokk am na waaye tubaar fakal la macha allah ñang yal na yàlla yokk wërsëgam yal na ko yàlla dolli xéewal ak ku mu xam ak mbokkam ak mbooloo mi julut jëm mooy tukki waaye fu laa ñibbisi waaye ñang tubaar fakal la macha allah ñun dañ koy ñaanal li ndeyam waroon a dund yëpp yàlla ko dund ci barke Serigne Fallou.
Fass. Thank you very much. Waaw. ba nu sant yàlla dañuy jub ci Seydina Mohamed ndax lii dafa neex ci man ndax lii maa ko daan tëgg ba ma koy tëgg ba sama doomi juddu mami ak Vieux Diène yéen da ngeen ñëw bëgg mu jeex tàkk te lu xew ngeen ne woon laa bëggee mu ñëw ak doomam su leen neexoon stade bi ñu ko jox keneen waaye man dama bàyyi tëgg ngeen jox ko samay doom kon lii dafay loo xam ne daf ma neex lool te yal na yàlla may gudd fan ak wér lépp li ngeen bëgg yaa ngi def te kontaan naa lool sama xol bi sedd na su ma neexoon ngeen jox ko keneen waaye defu leen loolu ngeen ko jox ko samay doom ñu koy dégg chaque année Vieux Diène ak yow di nga ñëw chaque année digal ñu li nga ñuy dégalee yàlla na yàlla bégal noonu. loolu rafet na. ah waaw mais dañoo ñam nii rek. li nga ñam baax na. damaa xam ne zone ngay def ma ne xaar. waa maestro tey lan moo doonoon sa teewaay ci bés. mais lu naturel. Vieux sama waay la loo xam ne ñëpp xam nañ sama ñëw fii tànn béeram xanaa ma nekk bañ a nekk Sénégal mais saa yi ma nekkee Sénégal damay daagu naan ko ñëw aar kese fi ne te Vieux sama waay la sama doomu nekk maa ko bëgg. waaw loolu leer na ki ne Badiane ki ne Kaay ki ne mu am ci jàmm. waaw lan moo doonoon tey sa teewaay ci bés. waa ñii moom dañoo nekk samay mag ñu baax ñoo xam ne ñoo ma jàngal lépp bu ñu xewlee damay bàyyi lépp lu may def ñëw Babou Moussa woo ma ne naa ko gunge ma ñëw ñu ànd dëgg yàlla ma kontaan bu baax a baax. waaw lan ngay wax tey ci micro Yaye Dib TV bi nga xam ne artistes yi la fi nekk. waa nay neex rek. waa kon day neex. Ça te fait de venir chaque fois au Sénégal. Oui, je viens danser le sabbat avec Vieux Diène et Yaye Dib Dance. Et qu'est-ce que ça te fait? Nous faisons le sabbat des traditionnels et contemporains aussi. waaw merci beaucoup. ah tey Diène moo xew la. Chérie Hélène. wooy ñoo jàpp si bis si bàkk Serigne Saliou Mbacké Diène dafa baax bëgguñu. billaahi. waa chérie yow lay wax. waaw man du ma wax dara lu dul kontaan suñu jëkkër moo xewle suñu xarit moo xewle Chérie Hélène Sagna Chérie Awa Sow fii day wàcc. rafet na. Ça me rend tellement heureuse, je ne peux pas l'expliquer, mais le sabbat, c'est une énergie qui n'existe pas dans le monde, sauf au Sénégal. Et qu'est-ce que tu dis ton prof Diène? Hein? Qu'est-ce que tu dis à Diène, ton prof Diène? Oh, Diène, c'est mon prof, c'est sunu prof, sunu harit. waaw dañoo kii rek dañoo fot nii rek. Petit lan moo waral tey sa bés bi. waaw li ko waral yoo xam nga ko man xam naa ko ndax Vieux Diène moo xewle doon sama doom. waaw ñi ñuy seetaan xamuñu ko. waaw te dañ ko war a xam ndax Diène bu nekkee si Europe ba di liggéey dañ ko war a wax rawatina nag doon Baye Fall doon liggéeykat bu demee Europe ba liggéey
bu ñëwee fii yoon la tey mu def lii ndax parce que olof Njaay nee na xew li gis say mbokk du bari koppar rafet di ko la waaye tamit ma teg si doole foo dëkk nga mer nu tudd nga mer ko bari ñàkk la waaye ko am bëgg Diène fi nga ko jàpp foofu la nii la. yëg nga li nga sañsee. waaw mais def bañ a def yaramu neen rek am gën a xam. waa Mara lan moo waraloon tey sa bés bi. waaw mais loolu Sonia yow jamono nga ma koy laaj parce que xam nga ni seen tànn bi mooy retrouvaille yu Kawman yi laa ko jàppee man parce que ñu nekk ci kaw bi tey su ma demee Angleterre dama fay fekk Vieux su ñëwee Japon dama fay fekk mais tey au fait Sénégal si tànn bi jàpp naan lañ mën a tasante wala comme tànn bi mel ni Pape Seck wala Pa Moussa donc man retrouvaille yu mel nii dama koy sawar saa ma ñëwee vacances Sénégal parce que su ma ñëwee fekk sama xarit yi nga xam ne ñoo bokk nekk ci àll bi di daan suñu doole quoi. waaw lan ngay wax tey ci Magie Yaay Dip TV bi nga xam ne artistes yi ñoo ko tax a jóg. waaw mais Yaay Dip TV dama kontaan si ñoom comme ni ma la wax yow gis nga fan yi aussi man li may liggéey parce que teg naa MSP mu am comme Yaay Dip TV ci biir muy Star Actu TV am Star Actu am MSP musique xam nga su ñëpp defoon ni Mara Star wax ak Vieux Diène gëm naa ne Sénégal dootuñu jooy mukk des entrepreneurs parce que ay xale lañ ci àll bi mais li may ñaan suñu moroom yi rek mooy ku ci am dara rek nga daw rawale sur fii wut su dee benn entreprise bu ndaw pour nga jéem a créer des emplois ci réew mi parce que amul lu fii te su méttee it fu la ñu dellu si. Dip TV bi Ngoné na nga def. mais nam la gëj laa gis. est-ce que yëg nga li nga sol. nam naa la noo xeeb ma ko war a mënta ñàkk. waa lan tey lan moo waraloon sa teewaay tey ci bés. waa teew rek en tant que doomu Grand Yoff ak doomu Xaar Yàlla te maag Diène ñoo juddandoo ñoo yarandoo ndax sama kër papa ngi nii donc loolu dafa yàgg loolu moo fi indi. waa lan ngay wax ci micro Yaay Dip TV bi tey tiim la micro bi ñaanal leen. waaw dama leen di ñaanal yàlla di kontaan ci ñoom tax di leen wax ne vraiment ñoom ñu ngi ci yoon yàlla na leen yàlla defal jàmm mais kontaan naa trop ci gis la dama laa namm gëj. maa la raw maa ngi. ma jaaga noo def. namm la borom Yaay Dip Mami Sonia Sénégal yëngu na Diène yëngali dina Sénégal. waa ma jaaga. waaw ma jaaga dama lay laaj yow li ma lay laaj mooy sa digganteeg Diène ba pare doog a ñëw ci li ma la bëgg a laaj. mu baax lool neex a liggéeyal nekk nit ku gore lu mu am bokk ko man yàlla ma booleeg moom Europe lañ xamante waaye réccu ma li ma xamanteeg moom nit ku baax la. waaw Yaay Dip TV yow loo ciy wax yow. Yaay Dip TV partout dans le monde barki Seexul Xadim ndax ki ko moom xolam rafet na te partagé la xam moo tax ca kaw ca kanam. waaw loolu neex na ñaar ñi ma taxawal ak ma leen xam du li ma bokk ak ñoom de déedéet ñoom dama leen xam coow li Diène Sagna waaye coow li Papa Demba waa Diène Sagna na nga def. waaw ma ngi sant bu baax maa ngi sant bu baax maa ngi gis waa Yaay Dip TV seen liggéey rafet na. waa Diène Sagna est-ce que li ngeen sol yéen a ko tey. waaw barke Serigne Touba loo leen sol nii. waaw Mami Sonia tey ku ne xam na ni excellent 2020 yàlla dogal ñu pare ko wax nag day jafe ci Diène Sagna tey wax lépp wax du war a mën a am xol dafa sedd lii dara mënu koo fay suñu mbokk artistes yëpp ñoo wuyu si ko liggéey rek am solo Diène Sagna liggéey rek am solo barke wër na Serigne Fallou. waa Diène Sagna foofu laay bi Diène Sagna lan la lay def tey nga woote gis ñii ñëw. waaw Mami Sonia instant yi kii wu ma sax wax mënu ma sax wax sama xol dafa sedd barke Serigne Touba wax ji nag du ki bari du bari kontaan naa te waa Yaay Dip TV gis naa seen liggéey rafet na lool macha allah yàlla na jàmm yàgg. waaw kon yàlla na jàmm yàgg. Malick yow lan moo doon tey sa teewaay ci bés bi. waaw dama doon sama soxna rek ñu invité ko tey ma gunge ko quoi. soxna si na nga def. ça va. na nga def. maa ngi fi rek. noo tudd. Camilla. c'est ton mari. waaw. il est très beau il faut le garder. waaw Malick lan moo doon tey sa teewaay ci Yaay Dip TV. waaw c'est la première fois ma ñëw nag genre affaire yu demee nii mais tant que ñoom lii lañ bëgg te booy seet li tax ñu gën a ñëw fii loolu la moo tax ma ne xaama ñëw gunge ko rek. waaw est-ce que yëg ngeen li ngeen sol. waa kon yow émission bi di ñëw yaa may ñawal. yaakaar naa ne boo demee Yoff koo laajte Malick Sylla rek. déedéet Malick maa ngi ñëw jël sa numéro Capi kii bu mu ñu raw de.